أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokk yi, ñu ngi leen di baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. ñi ñëw ngeen ci sunu opération boobu ñu doon def muy silsile bi ñuy dajjee ak ay bulldozer xadis yooyu nga xam ni ñoom la ñu wax ni mat na fanweer ak juróom-ñaar ñi wax ci julli taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, te yooyu bañ ko xoolee benn wéru ci. ñi waxoon bu yàgg ni nag yooya ku ñu ci indil benn te waxuñu ne fa mu ñàkk wére réew mi moo nekk amee nañ dafa $2 millions. ñu seede ni loolu laa wax, waaye gars yi nee nañ man waxuma loolu, dama ni rek fu xadis nu mën a mel yéenay sama seede, yéen ñiy déglu ñëpp sama seede ngeen. li ma wax ni ak nu mën a mel mooy fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, comme ni mu ko waxee ci booy sujjóot fi ngay teg sa loxo, comme ni mu ko waxee booy siggi ni ngay siggee, comme ni mu ko waxee booy rukkoo ni ngay rukkoo. bu fekkente ni gis nañ mu wax ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, xaalis boobu aajawul muy wér. même bu wérul réew moo nekk amel naa dafa $2 millions. waaye gars yi nag dañ naan sëñ Lamine moom dafa ni rek ku ko indi ab xadis baa ngi nii. loolu nag nit ñi ñooy sama seede, àddina ñooy sama seede ba xam loolu laa wax. tey nag li tax leçon bi yéex a dugg ba ci guddi gi nii maa ngi ko doon wax ñoom Jibril sànq. dafa am benn trafic bu garaaw bu ñu seetlu ci ñi nga xam si ñooy dëgëral xab. benn trafic boo xam ne nañ ko xool xamuñ fu mu jógee, xamuñ ci ku mu jógee. am na ñoo xam ne si sax dugg nañ ci te yëguñu ko, waaye trafic bi mi ngi soog a feeñ te bu ma ko waxee yéen ñëpp da ngeen ko xam. daanaka ñi xabdu ñëpp mokkal nañ ñi ni qaala ibnu abdil barri lam yati an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaafun, maanaam wad'ul yamin ala wad'ul yumna ala yusra. kooku yaakaar naa ñu bare dégg nañ loolu. ñu ni ibnu abdil barri nee na maanaam xabdu teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ wuute amu ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuute amu ci. maanaam daal wuute amul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la jóge. waaw loolu ibnu xajar wax ko ni ibnu abdil barri moo ko wax. imaamu Shawkaani maa ngi leen di yónnee moom itam li mu ci wax. imaamu Shawkaani yaakaar naa ci ibnu xajar la jële, ndax dafa ne wa xaka alxaafidu an ibni abdil barri annahu qaala lam yati an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf. Shawkaani nee na jële nañ ci xaafid, yaakaar naa ibnu abdil barri lay wax, ibnu xajar lay wax. mu ni jële nañ ci ibnu abdil barri mu ni maanaam wuute amul ci ni teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ ca yonent bi la jógee, loolu moom wuute amu ci. ba Sidi Xaaj Maalik radiyallahu anhu ci kifaayatu raaxibiina, waaye moom dafa dégager ses responsabilités. xam nga Sidi Xaaj Maalik deful nit ñi def, moom dafa ni qaala ibnu sawdata fi xaasiyatihi ala al-Buxaari radiyallahu anhuma inda baabi wad'i al-yumna ala al-yusra. si xay ma nee na man ibnu sawda moo wax ci xaasiya bi mu doon def ci Buxaari ci ba mu agsee ca baabu wad'il yumna ala al yusra. si xay ma daan ibnu sawda nee na qaala ibnu abdil barri lam yati an annabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf wa huwa qawlu aljumhuri min alsaxaabati waltaabicin wa qad dakarahu malik fi almuwatta wa lam yaxki ibnu almundir wa gayruhu an malikin عن مالك غيره وروى ابن القاسم عن مالك الإرسال وسار به أكثر أصحابه إلى آخره. نينا ابن عبد البر moo wax loolu. tey nag maanaam ci suba ba léegi loolu moo ñu guddeel, trafic bii lañ doon wër. ibn Abdil Barri waxu ko, loolu maa ngi soog a wax loolu à 100% ni ibn Abdil Barri waxul lii ma leen waxal nii. waaye nag maa ngi doon xalaat naan fan laa koy wëree, wër naa téere ibnu abdul bari yu bare ba ma gis nag safxa bii nga xam ne si moom laa yóbbante ñoom Jibril
Jibril ak Rawhan Gassama safha bi mi ngi jóge ci ittihaadu ulama ifriqiya seen insigne moo ci nekk te it mi ngi wax ci fatwa boo xam ni docteur Ahmad Lo moom moo ko def muy cadre bu xonq bii ma cadre mu ni wa qaala ibnu Abdil Barri rahimahullahu fi tamhiidi moom nee na ibnu Abdil Barri moo wax ci ak tamhiid kon nag ci moom ci docteur Ahmad Lo moom moo wax ni ibnu Abdil Barri mi ngi ko waxee ci tamhiid ni ibnu Abdil Barri moomu nee na lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf ñoom ñëpp loolu lañ wax wa huwa qawlu jumhuri min alsahabati waltabiina wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta wa lam yaxki ibnu almundir wa gayrihi an Malik gayruhu waaw léegi nag comme xam nañu ittihaadu ulama ifriqiya suñuy dëkkandoo lañ comme xam nañ docteur Ahmed Lo sunu mbokk la kon nag maa ngi yóbbante Jibril yow yaag Rawhan Gassama wut leen ñu leen jàppale ngeen laajal ma docteur Ahmed Lo ni ko sa mbokk ma ñiy wax Mouhamadul Amin Sall nee na ibnu Abdil Barri waxul lii léegi nag bu fekkee ci tamhid la ko waxee maa ngi ñaan mu wax ma fan la ko ibnu Abdil Barri waxee ci tamhid parce que ñëpp a ngi koy jàllante même Albani gis naa mu di ko wax Albani nee na ibnu Abdil Barri moo wax ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf kon nag maa ngi wax ni loolu ibnu Abdil Barri waxu ko trafic bi nag mën naa nekk ni ibnu Abdil Barri wax na lu ni mel am ca lu leen arrangé wul ñu am luñ ca dagg ak luñ ca yokk waaye doo dem ci ibnu Abdil Barri fekk ca lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaafun wa huwa qawlu ljumhuri min alsahabati waltabiin wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta wa lam yaxki ibnu lmundiri wa gayruhu an malikin gayra loolu amul ci ibnu Abdil Barri àggaguma ci teg ci ay millions nag maa ngi yem ci daal ibnu Abdil Barri waxu ko te loolu moo am ci téere yëpp si daxaaj maa ngi nag moom dégage na responsabilité moom dafa ni qaala ibnu sawdata في حاشيته على البخاري عند باب وضع اليمنى على اليسرى قال ابن عبد البر سيدي حاج ماي متكي سخنني واني والحمد لله لما علمت ان عدم رفع اليدين عند غير تكبيرة الإحرام وإرسالهما روايتان عن ابن القاسم عن الإمام مالك رضي الله عنهما وقد صحبهما عمل أكثر أصحابنا تمسكت بهما تأدبا مع أسلاف مذهبنا ولئلا يقع النزاع بين عوام المسلمين ولأن التغيير إنما يحتاج إليه في المنكرات لا في المعروف ولا سيما معروف عمل به المعروفون الذين يقال في حقهم من جهة الدين والعلم والصلاح كل الصيد في جوف الفرع سيدي حاج ما قال نينا واي من دال damay wàccee samay loxo kon léegi nag mani ibnu Abdil Barri nan lay waxee lii ba pare nan lay waxee ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaafun ba pare nag moom daal di wax ca kaafii ni xabdukat bu la neexee nga def ko sunna la sadlu bu la neexee nga def ko sunna la moom nan lay waxee ni loolu amul xilaaf ba pare nag daal di indi ab xilaaf nee na benn bu la ci neex defal kon bu boobaa moom woote na ni ñaari nit mën nañu julli kii di xabdu kii di sadlu ibnu Abdil Barri moom loolu la kon nag nan lay waxe nag lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf Rawhan Gassama Jibril Jóob wax leen mbokk yi ngeen ni leen ibnu Abdil Barri waxul li donte ibnu Hajar wax na ko donte Albani wax na ko donte ku ne wax na ko ibnu Abdil Barri waxul li xam naa nag yaakaar naa ibnu Abdil Barri wax loo xam ni xaw naa mel ni ñu dagg ko fu garaaw lañ ko daggee am luñ ci yokk seet la leen ci arrangé wul ñu dindi ko waaye dinaa continuer gëstu xool li ibnu Abdil Barri la mu wax waaye lii moom ibnu Abdil Barri waxu ko bu ko defee nag xam naa tardé nañu sunu xadisu ñaareel bi waaye nag ci la bokk xadisu ñaareel bi ci Muwatta mooy bii ma leen yónnee nii ci def ci benn raqmu numéro 1 muy wa xaddathani an Malik xam nga bu njëkk bi dafa ne xaddathani Yaxya ba tey mu ni xaddathani Yaxya an Malik an Abi Xaazim ibni Dinar
عن سهل بن سعد أنه قال كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة قال أبو حازم لا أعلم إلا أنه ينمي ذلك في لا يم نك في لا يم موتاخ coow li Bukhari dana ci bokk ndax imam Malik fii la yem Bukhari dem yokku ci ila nabi sallallahu alayhi wa sallam la fam ko jëlee qaana bi dafa nii la ko waxee dafa ni laa a'lamu illa annahu yanmi dhalika nii la ko qaana bi laa a'lamu illa annahu yanmi dhalika Bukhari daani laa a'lamuhu illa yanmi dhalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu it maa ngi leen di wax ni loolu Bukhari wax ni moom la jëlee ca qaana bi loolu amul ca qaana bi Bukhari lii moom képp a ko wax ci àddina bi moom képp a ko wax kon nag ñu xamee ko noonu Bukhari daal lii mu wax nii ci moom la commencé ci moom la yem moo tax li xaw a bokk na ci li xaw a guddeel dama doon dajalewaat muwattaat yi maanaam muwatta yëpp photo naa ko def naa ko ci benn PDF moom laa leen yónnee waale nii ak darse bi képp koy tasaare na ci boole waale PDF bi nga xam ne si moo def muwattaat yi nga xam ne si moom la imam Malik wax amu ci benn boo xam ni am na ila nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam laa a'lamuhu illa yanmi zalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam bii Bukhari wax amul ci muwattaat yi nga xam moom la Malik indi kon tey ñaar yooyu la ñuy jëkkee ibnu abdil barri liñ ko waxal ni moo ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaafun amul ibnu abdil barri waxul loolu tegaguma ci ay millions nag waaye ibnu abdil barri waxul loolu xëy na xam naa nag am na lu mu wax lu mel nii loo xam ni teg na ca loo xam ni arrangé wul ñiy xabdu léegi ñu dindi loolu yokk ci la neex loolu nag trafic boobu nag xaw ma fu mu commencé waaye ngeen xam ni daal Rawhan ko sama yàgg Jibril Diop am ngeen soxla fexe leen ba lijjanti loolu fan la ko imam Malik waxe léegi ñu ñëw ci xaalis bi ci boppam bu ngeen xoolee safha bi ma leen yónnee ñu def ci raqmu alif numéro 1 tere bu xonq bi kaana naasu yu'maruuna xam nga kaana naasu yu'maruuna léegi jàngoon jàng ngeen ci xadisul mawquuf lan ngeen jàng dañ ni saxaabi bu fekkente ni nee na kunna naf'alu kada wala kunna nara shay'an la ba'sa te waxul te boolewu ci fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa kenn borom xam-xam yi wuute nañ ci bu fekkente ni nee na niwul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa kenn du ko jàppe marfu xadis mawquf lañ koy jàppe saxaaba boobu moo ko wax loolu def lañ ko ci dars bi bu fekkente ni nag dafa wax ni kunna laa nara ba'san maanaam ñun daal nangam daanañ ko def wala ñun nangam daanañ ko tere wala nangam aayaluñ ko woon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa wuute am na ci ndax dañ koy jàppee xadis marfu wala duñ ko jàppee xadis marfu léegi nag bu fekkente ni nag saxaaba bi dafa ni kunna naf'alu ñun kat daanañu def wala kunna déedéet bu nee kunna nu'maru bu saxaabi bu nee kunna nu'maru daanañ ñu digal wala umirna bi kada wala nuhina an kada saxaabi bu waxee loolu daanañ ñu digal ñoom kenn dong moo leen daan digal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu boobaa dañ naan xadiisun mawquufun waaye xukmuhu rafu xadis marfu la mawquuf la parce que saxaabi moom moo ko wax yonent bi waxu ko waaye nag saxaabi bu ne daanañ ñu digal mooy ñun saxaaba yi kenn moo leen daan digal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuhina an kada daanañ ñu tere bu boobaa dañ naan xadis bi xadisun mawquufun waaye fii xukmi rafi bu la neexee sa mën nga ne xadis marfu sayyidatuna Aïcha wax ni kunna nu'maru bi qada'i as-sawmi duna as-salaa ko kenn wérantewul ni xadis boobu xadis marfu la parce que wala mawquuf fi xukmi marfu daanaka benn la léegi nag
bu Sahl ibn Saad nag yooyu yëpp waxu ko Sahl dafa ni kaana naasu li tax borom xam-xam yi di ci sikki sàkka Sahl fukki at ak juróom la dundandoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund juróom-ñett fukki at gannaaw yonent bi kon ñi ni rek Sahl bu nee kaana naasu nit ñi daanañ leen digal moom boolewu ci boppam de maanaam nit ña daanañ leen digal léegi nag nit ñooña mën naa nekk saxaaba yi mën naa nekk taabi'una yi mën naa nekk umaraaw yi ñoo ko daan digle mën na am xulafaaw yi ñoo ko daan diglo bu ci nekk mën naa nekk waaye nag dañuy bañ ci sharia nga indi loo xam ne si kullu dalilin tatarraqahu lihtimal saqata bihi listidlal dañ ni bépp dalil boo xam ni ihtimal am na ci maanaam nangam mën naa nekk mën naa bañ a nekk loolu bu ci amee rek kenn du ci tegtaloo kon nag kaana naas yu umaruna naas yi mën naa nekk saxaaba yi amir bi yi leen sallallahu alayhi wasallam waaye nag mën naa nekk taabi'una yi xulafaaw yi nekk amiruna yi wala umaraaw yi xoolal am na benn xadis boo xam ne si mooy safxa yi ma leen yónni mooy numéro 3 bi ci musnad imam ahmad moom nii la indee xadis bi kii musannaf ibn abi shayba damaa jum musannaf ibn abi shayba moom dafa ni fa nettali ni anas ibnu malik ngeen déglu baax anas ibnu malik dafa ni kaana yuumaru bissawti fa tuqta'u thamaratuhu thumma yudaqqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi maanaam anas Hanzatu as-Sadusi moo ni anas ibnu malik dama koo dégg mu ni kaana yuumaru bissawti fa tuqta'u thamaratuhu thumma yudaqqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi maanaam daanañu digle bu ñuy duma ñuy dagg yar caru garab la ñuy jël dëbb ko bam nooy di ci dóore waaw anas ibnu malik saxaabi bu nee kaana yuumaru ñëpp dañuy jàpp ne yonent bi ci jamono yonent bi léegi Hanzala ni ko fii zamani man kaana hada mu ni ko fii zamani Omar ibn Khattab déglu leen baax a baax loolu anas ibnu malik moo wax ni kaana yuumaru bi sawti fa tuqta'u thamaratuhu summa yudaqqu bayna xajarayni fa yudrabu bihi kaana yuumaru la wax de est-ce que dañ naan saxaabi bu ne kaana yuumaru rek yonent moo daan digle sallallahu alayhi wa sallam waaw Hanzala laaj ko ni ko Hanzalatu Sadusi ni ko fii zamani man kaana hada kooku loolu ci jamono yi kan la mu ni ko fii zamani Umar ibn Khattab kon Sahl ibn Saad mii buñ ko ni woon bam ne kaana naas yu'maruna buñ ko laajoon ayu naas est-ce que duñu at-taabi'una buñ ko laajoon amir bi kañ la kan la est-ce que duñu Seydina Umar ibn Khattab parce que moom fekk na xulafaaw yëpp fekk umaraawi ba ci jamonoy Hajjaj ibn Yusuf kon yaakaar naa maanaam bulldozer tey bi moom xam naa dañ koy gàttal ndax li ci ëppoon solo mooy maanaam trafic bi nga xam ne si moom lañ gis ci baat boobu loolu daal dañu ne woon tey jii duñu indi benn bulldozer duñ ko indi lii la ñuy leerlu bam leer waaw lam yati an nabii sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf loolu ibnu abdil barri waxu ko xaafis ibnu xajar indi na ko albani indi na ko shawkaani indi na ko kenn ku ne indi na ko ibnu sawda indi na ko ñoom ñëpp neen ibnu abdil barri wax na ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf muhammad al misal nee na ibnu abdil barri waxul loolu amul wala bokk nañ ko génneel fan la ko ibnu abdil barri waxee Rawhan Gassama yaak Jibril Diop wut leen maanaam ku leen jokkale ci docteur Ahmed Lo moom mi nga xam ne si moom lañ wax ni moo ko bind ngeen jokkoo ci waa ittihaadu ulama ifriqiya te yaakaar naa xëy na yéen te ngeen bokk bu boobaa nañ wax ibnu abdil barri fan la waxee loolu parce que ibnu hajar netti wax na ko shawkaani indi na ko ibnu sawda indi na ko albani indi na ko mi ibnu abdil barri mi ñu wax ni moo ko wax téere yaa ngi fi ana fan la ko waxee léegi nag comme docteur Ahmed Lo moom dafa ni mi ngi ko waxee ci tamhid
kon moom mooy piste bi nga xam ne si ci lañu mën a jaar pour mën a xam Ibn Abdil Barri fan la waxee lii bu fekkente ni indi wuñ ko nag kon nag normalement waratuñ ñoo indil dara ci masalatul qabd parce que ñoom li ñu waxoon lépp mi ngi dañ imaamul Bukhari buñ ko gisoon daañ ko laaj waaye maa ngi laaj yéen ñiy sukkandiku ci saxiixul Bukhari imaamul Bukhari lim wax ni ma ngi ko jële ci xaana bi loolu amul ci xaana bi li imaamul Bukhari indi ci saxiixam ni mooy xadisu Sahl ibnu Saad bi la ci imaam Bukhari indi loola amul ci benn muwatta léegi nag muwatta aat yi nga xam si moom laa jot a gis benn bu nekk photo naa xadis bi defal naa leen ko ci benn PDF pour ngeen mën ko gën a yomba gis bu ngeen xoolee du ngeen gis fenn laa aalamuhu illa yanmi zalika ila nabi sallallahu alayhi wa sallam indil naa leen ci PDF bi maanaam muwatta bu riwaayatul Qanabi bi nga xam si moom la Bukhari wax fa la jëlee laa aalamu illa annahu yanmi zalika képp la wax Sahl Abu Hazim bi Sahl ne nit ñi daanañ leen digal dafa ñu rek man day njortuma lu dul ni xadis bi am na ku ko askane wala boog xadis bi Sahl askane na ko waaw Sahl askane na xadis bi ndax daf ko askane ci xulafaaw yi ndax daf ko askane ci umaraaw yi ndax daf ko askane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara leeru ci la moom bu fekkonte ni wóor na ko bu fekkonte ni Abu Hazim ni mu wax wóor na ko danaan an Sahl ibn Saad an nabi sallallahu alayhi wa sallam mais du indi xadis ba pare naan laa alamu illa annahu yanmi zalika bu fekkente ni lu mu xam la lu ko wóoroon la bu fekkente ni lu ko wóoroon la danaan Sahl ibn Saad moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lii dañ koy commencé ndax tey jii li ñu dama ne woon Jibril tey maanaam waxu Ibn Abdil Barri bi képp trafic boobu képp laa bëgg a signaler pour nit ñi gëstu ci waaye du ma indi tey dara ci bulldozer ci xadisu ñaareel bi waaye lii dañ koo commencé xadisu ñaareel bi bu ñëwee ba ci numéro 4 bi nag ci la ñuy dugge dëgg nag ci xadisu Sahl ibn Saad bii waaye loolu dañ ko ci doon commencé rek kon ñiy waxaat ni ñi ngi ñaan docteur Ahmed Lo di ko ñaan waa ittihaadu ulama yi Ifriqiya di ko ñu taxawal maanaam ñu taxawal ibnu Hajar taxawal Shawkaani taxawal ibnu Saw taxawal Albani borom xam-xam yi nga xam si nekkuñu fi te bind wax ni Ibn Abdil Barri moo ko wax nañ ñu dimbale wax ñu Ibn Abdil Barri fan la ko waxee man wax naan Ibn Abdil Barri waxu ko àggaguma ci nag ni teg ci ay millions waaye Ibn Abdil Barri waxul ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf lam wax nag dinaa ko gëstu xam naa ni wóor na ma ni am na luñ ci yokk am luñ ci dagge lañ ca daggee day wax ci sadlu xam naa ni day arrangé waa sadlu yi lañ ca yokk da leen di dimbale ñoom waaye Ibn Abdil Barri daal waxul benn yoon ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf loolu daal mooy li nga xam ne si moom lañ doon commencé tey bulldozer bi léegi nag suba incha allahu danañu wala suba sax dañ daa indi bulldozer numéro 4 bi dugg ci xadisu ñaareel bi ci Muwatta nag dëgg dugg di ñaan yàlla moo may ñu dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu